vidéo yi am na audio yi am na ci laa jokkoo ak xaadim ñëw sama kër gisal ma gis vidéo yi saay-saay la buñ maslaa vidéo yi saay-saay la def ak lu mat 700 audio yaramu neen mbir mi bi mu amee ma dégg ko ci rajo yi bàyyiwuma ci woon xel waaye dafa am benn groupe boo xam dañoo nekk ci bitim réew may faral dafa ak ñoom ay conférence ci wàllu diine bi njëgee mbir mi ñoo ma ko laaj bi ma ko waxee woo naa sëriñ gi mi jotuma ko ma woo beneen taalibe bu ñu wooyee sëriñ Mbay Kase jot ko man ko nañ dem ba ci sëriñ bi ngeen di wax ma laaj mbir mi nu mu demee bi ma demee maag sëriñ bi ñoo toog ma wax ko li ma dégg ak yi information yi mu am mu jël kaamilu alxuraan waatal ma ne ma li ngay dégg amul ñooñu ay noonu yu jóg lañ ngir yàqal ma tuddum ay tur yi ma tudd nag sëriñ mii ci la bokk sëriñ yàgg naa ko xam ëpp na fukki at ak juróom xaadim manqué soog a xam xeex bee tax ma xam ko sëriñ mii ba may xam sëñ Moodu sëriñ xamagul sëñ Moodu man booba ke sëñ am sa laa jógee ànd ak ku ñaan Seexuna Mbàkke ak soxna Bintu mu ne ma nañ dem am na ku nekk nga bu nañ ko ziare ji ziare wàññiwul dara bi ma demee ziare ko mu laaj ma looy jàng ci ay maraaxib ma wax ko ab lim pour ko laay bañ mun ma wàlliwu nga te man xam man du ma wàlliwu bi ma génnee man leen fii dara new fi ndax man kii gënu ma xam sama bopp kon du ma wàlliwu booba laa xam ni fii dara new fi bañ laa mos a dem ñaarut beneen bi sëriñ mii laa àndaloon mu doon yóbbu ci raay libaan ma ko dugg ak Moustapha Diop bi mbiru amee ma toog a sëriñ bi laaj ko mu ne ma ay noon la yoo xam ne dañu maa bëgg a yàqal daal li may wax ab liggéeyam ci daara yi ñaata doo nga daara la yor lim liggéey lépp man di ko kon comme que dañu laa bëgg a yàqal man danaa jóg défendre la ba kenn du la yàqal comme que yow da ngay liggéey sëñ Tuubaa ay noon jóg ngir yàqal la loola man du ma ko seetaan ndax man sëñ bee ma ñor ci la ma wax ni ma nag am na kilifa yu mu woo sama kanam ni ma am naa ñaari kilifa ci wàllu yoon ñoo ne sama ginnaaw li ma bëgg danañ ma ko defal danañ jàpp xale yi altine googee mu accès jàpp nañ xale yi taalibe bu ma fi yóbboon di Mbay Kase moo ma oowaat ni ma sëñ Moustapha sëñ bi loolu la wax lu dëgg vidéo yi am na audio yi am na ci laa jokkoo ak xaadim ñëw sama kër gisal ma gis vidéo yi saay-saay la buñ maslaa vidéo yi saay-saay la def ak lu mat 700 audio yaramu neen saxuna Ayda la sequl dara mais am na ñeneen ñum seqal ak njaaloo ak ñoom Ayda la mujj di seqal ki def vidéo audio yi la seqatoo ñoom mais nu jiitu Ayda am na ñum seqal yàq dafa ay ëmb dégg naa ko ci ay talibé ñu wax ko weddiwu ko yooyu dañ koy wax dafa nag xale yi ci Serigne Touba te moom ab saay-saay la bu doon jëfandikoo ci tudd sëriñ bi di jëfandikoo ay saay-saay bàkkaaram ñoruñu loolu diggante ak suñu borom la mais sëñ bi muy tuddoo àgg na ci sëriñ boo tudd mu wax ca lu bon gëm loo leen ni mooy Serigne Touba ci ay fenni nen ñun loolu moo ñu tax a jóg mais jëmmam ja ak bàkkaar ba suñu yoon nekku ci moo xam bi ma xamee loolu laa jóg dem ci Cheikh Mouhamadoul Bachir wax ko sëñ Amsa woo sëñ Mamour bu sëñ Muntaxa ay kilifa ndax ñooñu yoon wi lekk la ñor ñu wax ma te lañ ma cee wax ma dox ca la ma cee dox altine bi ma xaadim wooyee ni ma waa police ñi ngi sama kër dama ne ko bul génn te ñëw ma waa kër gaa ngi nii damaa ñu fekk mu dem ma ànd ak ñoom dem brigade wax ak commandant ba lay wax dem ci sëñ bi wax la ma koy woo commandant ba ñu bàyyi leen mu ni ay image am la ñu partagé nii kër Cheikh Mouhamadoul Bachir lañ jógee ba ma demee dañ ma lañ fa wax lépp waxal ma ko neexul yoon wi toon na yoon wi parce que dafa am ñu taxaw ñoo xam ne ay noonu yoon wi lañ am na sax ñu naan Aïda Diallo lam def li sëñ bi dafa gën a pire sëñ bi tëddee jabari jàmbur yi ak mballu la fa nekke woon bu nee damay fatu day mballu yooyu moo tax gaa yi dañoo am kersa wax ko parce que moo nekkoon seen yaakaar du dara léegi nag ñun luy ñor li ñuy combat du jëmmi bàkkaaram suñu nëw ci mais jëmmi Serigne Touba jëm ni moom la di ko wooto woo nit ku baax koo tudd mu def ci moom lu ñaaw tudd na ba tudd Cheikh Abdourahmane bu Daaru Muxti nee na nu wuti ab cër ci yàlla sëñ Muntaxa mi sëñ Touba nga di ko teg ay baat ku xasida yi wax na leen wax fa mu doon mooy yàlla lu mat 28 fulkul masoon ab taalibeem nee na ma nga fa ay xasida ña nga fa junniy noo daari ña nga fa mu fa doon mooy yàlla lii mooy dëgg ji ñii dañu am kersa wax la li fi nekk alxuraan ji lii mooy li fi nekk man nag dara ñoruma Serigne Touba bi mu tuddoo na ko ba xam nga Serigne si ñoom la ñuy dox lépp loo xamante ne safaan la ci yoon wi ñoom danañ ko lijjanti nañ ciy lijjantee duñ ko wax ci ay télé waaye ñoom nañ ciy lijjantee ba wooteem boobee da nga dakk te maa la ko wax mbubu sëñ bi bi mu mbuboo da nga dakk loolu nag kilifa nag la muy def doo toog ci télé ak rajo di ko weer waaye li wérte wër moom ñoom ña nga ca ñun taalibe yi nag taalibe yi boo gisoo ñu am naqar benn xaalim tooñu ko ca ma nga ñu téye njaarim ci ay tappale kese parce que moom moo ma tuddal ay kilifa yu nekk ci wàllu yoon ni ma lu ma leen sant ñu def ko moo ma ko wax bi ma ko ay taalibe ñu ngi toog kon mel na ni jàpp gi leen jàpp du yoon léegi nag ñu bëgg a reeral mbooleem taalibe yi Serigne Touba yi ak mbooleem jullit ñi xam ne ci aw fenn wu nëbb la nekkoon da doon nax nit ñi ci sëriñ bi te nit ñi sëriñ bi rek leen ñor moom mu nekk ci boppam
am na ay taalibe yi def ay prêt ay banque 12 millions jox ko ñu jox ko ay millions jàkk yooyu tabaxu ko taalibe yi ko tabax taalibe yi dërëmam demu ca dërëmu taalibe yi la taalibe yi mu doon nax Sëñ Tuubaa ñoo ko fa def léegi nag soxna Aida moom nag ay mbokkam dañoo bëgg def plainte danañ ko dugal lundi incha allah muy ñaareel ba wax nañ taalibe yi ñoom ñëpp dañ signé ni alal dañ ko jox alal yi Sëñ Tuubaa la parce que jëmmi Sëñ Tuubaa dox ñu wax ko waxtaan ma ci kilifa goo ko jege moom kilifa goo ko jege sëñ mutloo mii nag du sëñ mutloo nga bu am Safinatu Amande mutloo ndiireen la mutloo mu ndaw muy nur la Sëñ Tuubaa kooku la xasi dañ fa def xasi Sëriñ Tuubaa la loolu moom ñu man bu lekkoon sama alal ma def ko mais ñu lekk si alal ñoom ñooy xool buñ amee fulla def ko nag buñu jaafusee ñoo xam waaye daal na Sénégal gi xam ni ay tappale la te bar na yoon bar na ñu mel ne moom nag mais ñoom ñëpp la ñuy da mabb borom Tuubaa du ko ñuy foye Sëriñ Tuubaa du ko ñuy foye sëñ Amsadu moom Cheikh Abdoulaye nee na ma tabaxu fen suñu borom day bàyyi ba nga koy dëkkee ma Xaadim Mbeng mi nga xamante ni mi ngi njaaram yitee porte-parole bi nga xamante sëriñ bëggoon na ko ci man ci moom la ko sëriñ bi jaarale Xaadim jàllale ma ko ma accepté loolu ñëw ci daara ji ñetteel bi mooy wóolëre laa ci keneen kër ci kër yi Sëriñ Tuubaa yi fa laa joxoon sama bopp kon mu ñett mbir moo ma teewloo fii nii mbir mi nag ko gis ku nekk xam ni lu rëy am na sëriñ bi ku ko xam ku nekk 2009 laa ko xam 2010 ñu doon ay ndaw bëgg Sëriñ Tuubaa di ko xeeñcu histoire jàngal ni Sëriñ Tuubaa na meloon ci colokaanam waxinam dëkkinam ak nam naan tër bi yaa ñu gis ko suñu xel dem ci Sëriñ Tuubaa ñu xiif Sëriñ Tuubaa comme gaynde ni mu xiifee ndawal ñu topp ko nga xam ne sëriñ boo doxal parteem këram ñaari part rek ma fa am mooy wëllëre ak taalibe te boo fa demee mënoo xàmmee kii taalibe ak kii wëllëre nga xam ne ay bàyyikat ay wutkatu ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñoo fa tasee woon 2009 bi la yàgg na indi naa fa nit ku nekk tamit nit ku ne fekk na fa waaye lii bi mu amee man sëriñ bi moo waxal boppam ni ma mbir am na ni ma nattu am na natt boo xam diis na lool te woyofut waaye bi ma waxee xawuma lam wax bi ma génne laa gëstu wax ja ba mu ko gëstoo tamit ñun suñ jëmi bopp dox nañ ci doxin woo xam ne ngir bëgg sutura am jàmm am ci deru Sëriñ Tuubaa deru yoonu murit ban gëstoo loolu jëwriñ ñëw gëmal nañu xamal nañu sécuriser nañ vidéo yooyu ak audio yooyu man maak Ibrahima Mbaye maa ni ko maak yow ni ñu demee ci sëriñ bi waruñoo toog di yem ci ay dégg naa nangam képp ndax mbir mi bu kalaatee dana bëri ay jëmm yu bëri ci ñun lañuy baasew ngir xam dëgg information yi ci leen dem ba fa barab fam nekk ma gis vidéo yi ci sama bët dégg audio yi ci sama nopp ma bàyyi ndax maa jàppoon te Sëriñ Tuubaa tax ngir dara ma demoon ba gis loo xamante ni sama bët yi am na kersa jàkkaaroo ak moom muy toog may toog ma tekki sama laxasaay comme ni ko sama naw liy waxee kon mbir mi du lenn lu may daa am xew-xew bu am xew-xew boo xam musuñu koo foog ci moom ak ci biir barab ba mu doon lu ñu soge lool ndax buñ koy déggee man nelawuma lekkuma maag samay nawle képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku nekk baa nga bëgg ko moom baa nga bëgg lu baax tey jii am nga kersa rus nga lu waral loolu mooy sa yaakaar ci moom dafa sooxe moo waral kon man mii de waxee yow néewatuma ci barab ba maanaam jóge naa fi ci barab ba maa ngi ci yeneen i mbir dañ ko gisoon ciw melokaanam ciw doxinam ciw jëfam lépp méngoog lislaam taxoon ñu dénk ko suñu bopp ñu ngi koy wax sëñ Modou Lo mu ndaw ci moom lañ jébbalu woon liñ jébbalu ci moom nag mooy pas-pas léppam dëppoog lislaam ñoo ànd ak moom ca noona bañ doxee di dox ba jamono egg ci lu ne dégg nañ ko ja waaye teewul nag ñu toppoon lañ topp rek mooy ay responsable lañ ay nit lañ te tamit fooy dénkaane sa bopp day fekk mu doy la loolu na fa bawoon waaye lu ne déggoon nañ ko ci ñun engagé woon nekk ca bi ñu doxee jamonoy dox di dox ba ci ay preuve yu leer naññ yu ma teg sama bët man mii ba ci ay son yu leer naññ yu ma dégg ci sama nopp mu mel ni lam ñu doon digal defu ko nekku ca la ma daal di def mooy tekk sama laxasaay fasaase daal di nekk ca la ma war a nekk lii nag wax ji bëgguñ fi woon a agsi ndax buñ sañoon lépp sedd fa saase waaye nag dem nañ ba ci yàgg ñu cay tuumaal te ñun ay gor lañ juddoo ci dëkk bi yaroo fi màgge fi ñu xam ñu ci ngor moom lañ doon ànd ak moom buñ demee ba naan ñu dañ ay nit di yëkkati ay kàddu di wax naan dañ ñoo financé moo tax ñu war ko di koy yàqal yoon la ñu taxaw leeral
preuve yooyu ba ko ñooñu yoree amuñoon benn intention di ko génne ndax bu dul dara ay murid lañ te yoonu Sëñ Tuubaa bëggoon koo tilimal ñu denc ko waaye nag bu ñu demee ba ay porte plainte am ci ñu téye ci seeni nawle yoon na nag ñu génn wax taalibe kenn du ko donn ak taalibe kenn du ko jaay du ñu jaay ci marché bi kenn du ko jënd nit ki moo lay xool nga doy ko mu jox la ko saa yi bu ko neexee bu dee ba amatul confiance am na droit retiré wu ndànk loolu jërul nga ciy porte plainte kenn te damaa yaakaar ne ñii mu porte plainte liñ ko defal ci jaayante yuñ jaayante liñ daj ci seen i waajur liñ ko jox ci alal damaa yaakaar ne serait-ce que ngor rek waroon naa tax ak lu mën a xew te li xew lépp di responsabilité am ndax kenn puusu ko ci ak lu mën a xew rek waroon naa sàmm ngor googa ba du yegg. yéen nag ci ay jëwrin jot lu mel ni ay vidéo ak ay audio ban ko jotee itam lañ war a def lépp def nañ ko mooy dañoo jugee Ndakaaru ñëw ba ci moom waxtaan ak moom waxtaanu biir nekk. vidéo yi ak audio yi li ci nekk mooy kenn ci taalibeem yi nga xam ne kenn ci ay taalibeem la doon diggante ak soxnaam di ci wax ju xaw a doy di daal ci diggante jigéen ak góor ci yu jëm ci caaxaan muy taalibeem bu ñuy wax sëñ Mor nekk France ak soxnaam suñuy wax soxna Ayda ba loolu amee ba ko taalibe yi jotee danoo jugee Ndakaaru ñëw gis ko gisub biir waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga ak sutura mu daal di xamal ne lii am kat dëgg la maa ko def waaye maa ngi tuubal yàlla tey tuubal yoon tey tuubal Sëñ Tuubaa lii am seytaane yàgg na ma fëgg ci bunt bu ne waaye tey ci bunt bii la ma jaaree kon suturaal leen ma li andi wax ji lépp nag ba loolu amee nee nañ ko de mën nañ laa suturaal waaye suturaal gi ci kaw leen képp lay doon muy dañuy waxtaan ak mboolem taalibe bi nga xam ne ñun ñoo bokkoon benn pas-pas ñii di yëkkati seeni alal ñii dem sax am ci dem ba tàggoog seen waajur ngir jëmmum jooju kon ñooñu faaw ñu leeral leen li xew su boobaa nag képp kuy jàpp ku nekk da ngay jàpp képp kuy bàyyee itam yow la concerné boo xoolee en général loolu moo indi wax ji lépp li jur wax ji loola ci la jógee plainte daal cay génn mbir mi kenn ci ñun bëggutoon mu àgg fii ndax suturaam moom muy sunu sutura lañ ca mën lépp ci rafetal ak ci ak dox lépp defe na ndax ba mbir mi amee ñoom dañoo fexe ba mboolem téléphone yi mu nekkoon ñu dindi ko ci téléphone yëpp dindi ko ci données yëpp ba mu des ci téléphone kenn ku ñuy wax Xaadim Meng te moom li mu waxoon mooy du ma ko partagé ku yàlla bind loolee nag ca lañ nekkoon waaye bu demee ba plainte am kenn ku nekk dox ci doxin kilifa yi kenn ku nekk dox ci doxin wala war mooy nañ fexe ba retiré plainte bi ñu waxtaan ci mbir mi lépp daal di sedd loola amut